16000 voix lañ leen gagné woon fukki junni ak juróom-benni voix la Yewwi Askan Wi rawee woon Benno Bokk Yaakaar fii ci département de Kër Massar. léegi nag tey diggante bi matul juróom-benni weer ñoom ñu jël comme ñoom ñoo yor ministère de l'intérieur ñoo yor seen i commissariat ñoo yor seen fichier électoral ñoom ñooy imprimer li nga xamante ni moom mooy carte d'identité yi ak carte électeurs yi ñu imprimer ay carte électeurs yu bees yu toll ci 11133 personnes indi leen fii ci département de Kër Massar mais ñooñu dëkk ñu fii fan la ñu dëkk ñu ci bëri Grand Yoff la ñu dëkk identifié nañu leen ba xam leen ñu ci bëri ñu ngi jógee mbaaw gii ñu ci bëri ñu ngi jóge Tivaouane Peulh waaye ñi jóge Grand Yoff bu ñuy ñëw VDN bi la ñuy jaar mais du ñu yegg si ful la mooy jaay Dakar wala ma mos jeexal ko ñu jóge Grand Yoff du ñu dugg département de Kër Massar ñi nga xamante ne ñoom ñoo jóge mbaaw ñi jóge mbaaw ñi ci bëri ci forêt bi la ñuy jaar mais dañ dul dugg parce que jour élection kenn du daw transporteurs yi dañu war a toog seen kër et là nous interpellons les transporteurs képp koo xamante ni dem nga yab électeur ci biti Kër Massar lu dal sa oto yow la et li ñuy wax nous prenons toutes nos responsabilités les brigades de veille seront installées ce jeudi-ci à Yeumbeul Sud ñi ñu waroon a convoqué yépp convoqué nañ leen danañu ñëw danañu leen installé li ci war en terme de ressources def nañ ko ci ba pare suñu vote ñun ñoo koy sécuriser suñu bopp ñi nga xamante ni ñoo jóge Tivaouane Peulh ñàgg te ñu war leen a indi fii ci département bi ñu ngi war a duggee sédiment mais du ñu yegg si parce que dëkkuñu ci département de Kër Massar et li tax ñu bëgg ngeen toog ci école yi pour sécuriser vote bi c'est pas parce que ñoom dañuy bourré de bourrage u urne moom mënatul nekk parce que nous avons dans chaque bureau de vote des représentants suñuy représentant ci bureau de vote yi danañu def seen liggéey ba mat sëkk lekku APR ñu leen di drogué ñuy nelaw naanuñu ndoxu APR ñu leen di liggéey ñuy jànnaxee waxtaanuñu ak waa APR taaluñu seen téléphone tant que ce ne sera pas nécessaire donc danañu toog sécuriser li nga xamante ni mooy sunu vote donc danañu vigilant donc ci biir bureau de vote yi loolu y a pas de problème dinañu ko sécuriser lenn la ñu bëgg mooy la ñu bëggoon a def Yeumbeul Sud te ñu empêché leen ko mooy lan suñu demee ba midi xool mbalit mi yëkk mu nekk couleur caca mooy couleur marron beige ñu bëgg saboter li nga xamante ni mooy centre de vote yi c'est-à-dire sànni xeer gars yi toj bureau de vote yi yenn président yi génn daw ñu ne non y a pas d'élection à Kër Massar loolu du fi amee donc ñun su police defee liggéey bi danañu def liggéey bi su gendarmerie defee liggéey bi danañu ko def su ko police ak gendarmerie deful danañu ko def c'est nous qui allons sécuriser ce processus électoral kenn du ko yàq kenn te su ma leen ko waxee na ngeen ko gëm dama leen wax démb jaxaay ni leen sa adversaire bu la dee fonto soo ko mënee da nga koy duma lan lañ doon campagne bii passé ñafal bii pa dinañ leen duma ba dootuñu ko dollee ñoo tey merci beaucoup alors sa adversaire bu la dee tooñ soo ko mënee da nga koy duma ba dootu ko dolli Amadou Hott bi mu ñëwee jëmbal di reewantu di dof-doflu yore 773 millions ñëw ni day foqati maire bi ci sama loxo dama ko wulli yoo xamante ni bi ko Macky Sall defaatee tête Amadou Hott nag pour votre information moo nekkoon tête de liste Kër Massar dafa saraxu Macky Sall ngir mu mën ko rocc ci liste yi parce que dañu ko baaragay bugguma mu dóor ma 2-0 di yàq sama carrière politique waaye dañu yaakaaroon ni bi mu waxee Macky Sall ni ko génne ma ci liste yi fa lay yem déedéet nee na yaay mooy directeur de campagne yu Assome Diatta yaay mooy directeur de campagne yu Cheikh Mbacké Ndiaye alors come on mon frère viens come on viens tu vas subir beneen revers dinañu la wulliwaat wulli yoo xamante ni et na nga am fulla ak fayda nag ak dignité bu ñu la wulliwaatee bul ne du man maa nekkoon candidat comme nee nga woon sa yoon nekkul ci élection yi tey nee nga yaay directeur de campagne ba tax na wàcc nga sur le terrain dimanche prochain à minuit il faut accepter d'être le père et le parrain de cette nouvelle défaite inchallah parce que la défaite est orpheline il ne faudra jamais dire que ni la défaite là n'est pas tienne cette défaite
seeni maire yi nga xamante ni yéen a leen fal comme ni ko mam bi ji waxee ay xale lañ yéen a leen wóolu fal leen Bara Gaye bi muy nekk maire âge bi mu am pratiquement âge boobu la Bilal am âge boobu la Adama Sarr am âge boobu la Jammeh am âge boobu la Babacar Ndaw am bi muy nekk maire yéen ngeen wóolu xale yi fal leen ñu nekk ay maire loolu moo tilté woon ci sama xol ak ci sama fit ba tax ma def liggéey bu mucc ayib tey ba bokk ci parmi les meilleurs maires du Sénégal en 2021 ñu nommé ma titre meilleur maire du Sénégal loolu laa leen di wax ni yéen waa Kër Massar fal ngeen ñoo xamante ni ay maires y compris le président du conseil départemental que ñoom dinañu bokk parmi les meilleurs maires du Sénégal parce que man maa leen ko wax te su ma leen ko waxee na ngeen ko gëm jàppale leen seeni maire ngeen gëm leen te wóolu leen lii nga xamante ni moo xew ci département muy wàllu inondation yoonu maire nekku ci lii nga xamante ni moo xew ci département bi ci manque de voirie yi ay tali yu ñu war a defar yoonu maire nekku ci lii nga xamante ni moo xew ci département bi ci wàllu assainissement ay canalisation yoonu maire nekku ci man Bara Gaye maire depuis 2014 man maa leen koy wax juróom-ñeenti domaine de compétence la maire yi am voirie yi bokku ci assainissement bokku ci inondation bokku ci emploi des jeunes bokku ci donc tey bu ndox mi amee Assane Diatta ànd ak Amadou Hott ñàkk jom qu'ils sont sàcc alalu réew mi ñëw jënd ay moto pompe yu bon dugg ci biir dëkk bi di yàq deru maire yi jël leen seeni responsabilité te xam ni seeni maire duñ ci lenn Macky Sall mi wax ni jël na 776 milliards de francs CFA ngir dugal ko ci inondation yi nga xamante ni waxoon nañ ni inondation amatu fi moom la ñu war a jam baaraamu tuuma moom la ñu war a joxoñ baaraamu tuuma bu leen kenn diaboliser Bilal bu leen kenn diaboliser Adama Sarr bu leen kenn diaboliser ki nga xamante ni mooy Jammeh bu leen kenn diaboliser Babacar Ndaw Bara Gaye moom kenn mënu ko diaboliser parce que boo ko diaboliser da lay ñafal ba dootoo fa jaar donc incha allah jàppale leen seeni maire jàppale leen seeni maire ils vont faire les meilleurs résultats et l'engagement que je vais prendre parce que tey mooy dernier jour bu may dugg Kër Massar Sud avant le grand soir avant la grande nuit on passera ici avec la caravane départementale pour fêter sunu victoire inchallah ci kàttanu sunu borom donc comme d'ici à dimanche du ma fi jaaraat je voudrais tout simplement vous dire que je prends ici un engagement mesuré naa li nga xamante ni mooy confiance bi nit ñi porté ci man une fois à l'Assemblée nationale vous ne serez pas déçus avant may jël kaddu ci perchoiru Assemblée nationale dinaa xalaat xale yi toppoon suñu ginnaaw dinaa xalaat mag ñi ñu doon ñaanal dinaa xalaat responsable yi dugaloon seen alal dinaa xalaat ñi nga xamante ni amoon nañ ay ndombal tànk dinaa xalaat ñi nga xamante ni simmi woon nañ seen yëre solal ma ko ba bu boobaa du ma défendre lu may département de Kër Massar loolu vous pouvez compter sur moi te dara feesul sama bët